ñuy wax ngay posté yow looy posté yow bind nga lettre pour président recevoir la loolu dafa jar nga koy posté boo ko posté ñëpp xam na li nga ci jublu affaire politique ngay jël di ko incarner sa kanam pour léegi fu mu toll nii bu la boo newoon président tey laa la soxla président ne la mënuma laa recevoir tey nga posté waat ko naan voilà waa Pastef dugg na fi génn fi xoolal Bassirou Diomaye Faye bu doon man maay moom du ma la recevoir ndax politicien nga te politicien day baaxul ci mim réew politique bu njëkk ba ak politique bu léegi boo xotul dama bëgg boo ngay def ni say morom donte maire de Dakar nga da ngay def ni say morom jël lépp teg ko ci respect jël politique wàññi ko yow Barthélémy Dias calcul bu ëpp moo tax fii nga toll tey nga toll fi yow calcul bu ëpp moo la sonal te seen calcul politique moom moo taxoon ngeen bëggoon tendre piège ñoom Ousmane Sonko ñi ak ñoom Diomaye Faye yàlla dogalu ko nag yàlla nanguwu ko lu yàlla nanguwul nag yow da ngay nangu dogal bi loolu